asalaamaaleykum Amady Diallo Wakaam lundi 10 mars 2025 si panel info xibaar numéro 1 numéro 2 numéro 3 kon ñu ñëw ak yéen rek si chronique bi ñu leen di defal bët bu set si waxtu yi di solution ànd ak nguuru Diomaye ak Sonko liggéey Sénégal solution bi nag gis ngeen ne temps yi bi ñu duggee mois de mars ak léegi gis ngeen ne solution yi mu ngi commencé génn ndax waxoon nañ leen ne bu ñu tolloo si mois de mars si nañuy commencé budget réew mi et di ko consommer li si jot a am li si jotul am ñu wuti ko parce que budget dañ koy dem wuti ji waaye gis ngeen ne gouvernement bi taxawal na benn plan boo xamante ni mooy ñu fay dette intérieure bi dette intérieure bi moo war a njëkk si soxlay askan bi parce que tey ji boo gisee dëkk bi am jafe-jafe parce que dette intérieure bi mooy yéeg ndaxte buñ ne ameel nañ sénégalais yi nekk si biir réew mi di liggéey am ay usine am ay société ñii di maçon ñii di menuisier ñii di métier boo mën a liggéey nguuru Macky Sall ameel na la $2 milliards ak genn wàll bu ñu ko waxee ba pare dem bàyyi ko fi te bàyyi fi benn xaalis bàyyi fi itam dette intérieure boo xamante ni nii la toll ak dette extérieure boo xamante ni si biti la dette boobu ñu bàyyi fi ay presque 15 000 milliards fukki junniy milliards ak juróom loolu yëpp di ay bor mu bàyyi ko fi si lii si biir réew mi la lii si bitim réew la ñiim ko bàyyee taluñu dara lu may si loolu nañ nekk di si fay parce que dette extérieure bi da nga koy fay par mois bu jot te mois bu si manqué dañ lay taxi yokkal la si la nga waroon a fay kon ñu ngi góorgóorlu di ko fay di fay salaire di subventionné dund bi maanaam di am lu ñu dugal si dund bi pour mu mën a wàcc ak courant bi ak ndox meeg yooyu yëpp ñu nekk si léegi nag li ñu bëgg a njëkk a def mooy li gën a jàmp mooy fay dette intérieure bi muy bor bi nga xamante ni moo tënk waa réew mi loolu ngeen dégg temps yi yëpp ñi nga xamante ni ñooy front social bi ñu gën si xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk syndicalistes yi loolu nañuy taas loolu nañuy songe nguur gi parce que dette intérieure bi moom moo tax ndax li ñu dig liggéeykat yi ak këru liggéeykaay yi ñu ameel leen xaalis bañ leen a fay dana tax këru liggéeykaay yooyu di wàññi ay liggéeykat di tëj seeni liggéeyukaay waaw kon loolu nag moom nañ war a njëkk a lijjanti surtout nag si côté bâtiment xam ngeen ne bâtiment Macky Sall lim si leb si xaalis bari na ñi nga xam ne doon nañ liggéey terre bi ñu ngi fii ñu leb leen li mu leb si xaalisu bâtiment rek secteur bâtiment mën na 350 milliards waaw 350 milliards loolu secteur bâtiment rek la yeneen secteurs yi door a ñëw sociétés yi door a ñëw ak sociétés yi nga xam ne si biir réew mi nañ nekk waaye doon fournir gouvernement bu Sénégal lu toll ni ay bic ay feuille ay raam lu ñuy liggéeyee di ko bindee encre yooyu yëpp dafa bokk si dette intérieure bi te loolu bu ñu ko fayulee entrepreneur yooyu dañu taxaw parce que ñoom it dañu leb banque bi ba pare liggéey di xaar li nga xam ne mooy état fay leen état ameel leen te yooyu yëpp du boru ñi fi nekk de du boru Diomaye ak Sonko parce que ñoom jotaguñoo jër bor waaye boru Macky Sall la li mu fi jël ci 12 ans yi fi nekk ameel ko waa réew mi société réew mi ameel ko entrepreneur réew mi ameel ko ñi am métier am ay réew ameel na ko sax même tailleuru réew mi parce que tailleur réew mi am na ay blouse élèves yu ñu leen joxoon ñu ñaw ko ba pare te fayu leen ak ay masque yi nga xamante ni si jamonoy corona business bi la te fayuñ leen ba léegi am na si ñoo xam ne fayuñ leen ba léegi France kon ñi gën a suufe si ay entreprise nga xam ne métier nañ yor ameel nañ leen si xaalis ameel nañ xaalis ay mécaniciens yu liggéeyal état ba pare seeni oto ñu jox leen ay chèque yoo xam ne amagul xaalis ba fii ñuy waxee yow kon ñooñu ñëpp ñu ngi gàllankoor parce que loolu mooy waral dëkk dem ba bloqué parce que bu fekkee da nga ameel sa biir réew ñëy liggéey si réew ma nga ameel leen xaalis kenn ku si nekk
mais day dem ba société yooyu taxaw man tey am naa sama ay collègues yoo xamante ni si entrepreneuriat bâtiment man si laa nekk man dëgg la Macky Sall jotuma amel parce que man jotuma woon a liggéey loolu ndaxte def na ma man comme man dama koy sànni xeer si rajo yi kenn du ma jox marché boobu laa wax ndokk 12 ans yi ñu toog yëpp musuma gagné benn classe su kii sa classe su ndàdde sa boo xam ne dama koy tabax si turu entrepreneuriat parce que dañu ne man damay songu nguur gi saa yu nekk waaw may boobu laay laf samay kaake ne leen nag fa bay daan dund ba sax sikkim mën na faa wéy ba dee du ma tax a jaay sama ngor moo tax ñi may wax naan dama transhumé daf may jaaxal daal parce que kon yéex naa transhumé parce que bi nga xamante ni président Wade jógee na fi 2012 ma sax si li ma nekk jël rajo yi di songu Macky Sall gauche et droite man ku ma xam rek ci songu Macky Sall la ma xamee te li ko waral yëpp mooy li mu defoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jógee waaw di ko songu gauche et droite pendant 12 ans 2024 bii si laay démissionné lan moo tax ma démissionné PDS parce que dañu ànd ak Macky Sall mënuma xeex Macky Sall 12 ans mu daanu ma ñëwaat encore di ko jox loxo kon lan laay wax nit ñi loolu moo tax ma ne damay démissionné ba pare ma dem Pastef gis sama bopp si Pastef kon kuy wax naan dama transhumé kooku kon yéex naa transhumé 2012 ba 2024 ma door a transhumé kon xanaa kon boobu temps marché yi ñu doon joxe si nguuru Macky Sall lu tax transhumé woon bu fekkoon ne transhumé rek moom mu yitteeloon te boobu mooy demoon ñu jox ma si marché yi bu ma bàyyi woon song yi ma leen di song si rajo yi si chronique yi ñu jox ma si marché yi loolu nañ ma waxoon ma bañ alors ba 2024 ci laa leen door a bàyyi parce que dañu war a ànd ak Macky Sall te man du ma mës a ànd ak Macky Sall si politique parce que sama ngor moo ma ko mayut sama ngor moo ma mayut li ñu Macky Sall def yëpp ci àdduna toroxtaane gi ñu yóbbu ak yooyu ma xeex ko 12 ans ba mu jógee fi may taxawaat naan damay ànd ak moom pour quelle raison loolu parce que moo tax léeg-léeg ma nekk si panel ay nit bëgg lu ma naqari naan ay transhumants yi nangam man yooyu yëngaluma sax parce que man réew mi moo ma ñor waaw réew mi ñi nga xamante ni mën nañ ko doxal bi may dem Pastef aussi dama gis Pastef seen xeex début au fin parce que man musuma contre Pastef ba ñu commencé dàq ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko si fonction publique laa ko commencé di ko défendre dama naa bañ parti bi ma nekkoon ñu ne woy yow moom Ousmane Sonko nga parce que toujours moom ngay défendre ma ne leen woy parce que opposant la may opposant te du ma nangu Macky Sall di ko nërmel si laa ko commencé défendre ba 2021 ma di ko défendre ba ni ma demee Pastef képp koo xamante ni nekkoon nga prison daan nga dégg may wax sa xalaat ne patriote yi ñu yóbbu prison c'est trop man rek maa ko doon kaas ci wax sa xalaat waaw ak ci samay chronique kon man yàgg naa di défendre képp koo xamante ni dañ la teg injustice moo xam ñu bokk parti moo xam bokkuñu parti mais dama lay défendre surtout nga nekk si opposition jamono yooyu ñu ngi nekk opposition kon ma jël combat bi nga xamante moo doon combat Ousmane Sonko ñu koy xeex chaque jour si rajo yi ak si chronique yi ba ñu wax ne man léegi foofu laa nekk bari na ñu ma génnee jamono yi sama parti si seeni groupe ne man Ousmane Sonko laay liggéeyal waaw may leen ndokk bu fekkente ne défendre Ousmane Sonko si li ko Macky Sall bëgg a faagaagal moo tax ngeen ne damay liggéeyal Ousmane Sonko ndokk kon moom laay liggéeyal parce que du ma nangu mukk Macky Sall ku jóg mu faagaagal la taxaw si digg réew mi naan kenn du fi taxaw ku dul moom loolu du ma ko nangu dama koy xeex ba keroog ma am li may bëgg waaw si loolu laa nekk
kon nag tey jii bu fekkente ne gis nañ ne Macky Sall amee na dette intérieure man lim ma bañoon na jox liggéey rëccu ma ko. amoon na sa sama ay xaritu entrepreneur dañ ma daan wax ne ma yow da nga yaa bopp yow miñ joxul liggéey de ndax mere la ndax li ngi leen di song yow ndokk parce que yow amoo si boru banque et ñun ñiñ jox liggéey tey ñu ngi nii leb banque yi ba fees del joxuñu ñu fayuñu première partie bañ ñu ko joxee lañ ñu gëj a jox dara suñuy employé ñii tukki nañ parce que amatuñ lu ñu jàpp daanaka seen entreprise tas na ñu ne ma yow daal yaa nga bopp ma ne ko man kay yaaw ma bopp wante man dañ maa gedd dañ na ma carrément duñ la jox ab kalaasu ndaare sax duñ la ko jox pour nga tabax ko yow waaw parce que day xëy di xas Macky Sall si rajo yi ak si réseaux sociaux yi ba ngoon jot kon nag duñ la dooleel nga di ko gën a xas bu yeboo yow nga seeti leneen mayit si la xam sama bopp ma sàkk sama pexe si 12 ans yi pourtant maa ngi dund deeguma teyit la ma yoroon sama entreprise mu ngi ne ñu dara yàqu si parce que lu yàqu da nga koy utiliser kon tey ñàkk maa jox liggéey boobu man moo ma gënaloon ñu jox ma tey bu ñu ma joxloon maa ngi topp si ay bor di dart samay liggéeykat banañ ma dem banque bi ñu mooy topp xaalis kon nu ko noon tey ji kenn banque topp ma xaalis samay liggéeykat toppuñu ma xaalis saa yu ma leen soxlaa amee liggéey ma woo leen ñu liggéey bu ñu amul liggéey ñu toog xanaa xamoo ne nga toog te bañ a amee benn bor moo gën ngay jéem a liggéey boo xam ne ay bor rek si tegu waaw loolu moom kon ñun dañuy sant yàlla si loolu waaw si li ñu Macky Sall ne woon daf ñuy koñe ba du ñu jox benn marché si 12 ans yëpp nag aucun marché état awma ko même benn classe rek laa la wax pour nga tabax ko amoon na benn collège sa bu ma doon def demande temps boobu pour réparation ba ñu xamee ne man la ministre bi daf ma rejeté waaw ma it ma ne leen ndokk yàlla toog yàlla ak moodu yi nga xamante ni xam naa leen ñi Amérique ñi nekk Europe nekk Italie bu ñu amee parcelle am terrain jox ma ko ma dem liggéeyal leen seeni kër si loolu laa doon jóge ko daanu ak sama kër yi nga xam ne dama ko loué di fayeeku location bi di si dund di si manœuvrer di si jënd samay connexion samay lépp di xeex loolu moom fi bàyyi mais sinon kay Macky Sall moom bu doon moom rek la nu ko doon deewoon naa bu yàgg si 12 ans yi kon nag ku may wax léegi ne ma da ngaa transhumé waaye transhumé bu ko yéex naa ko def de xeex ak Macky Sall 12 ans ba mu jógee fi te bu fekkoon ne damay transhumé rek xanaa si moom laa waroon a transhumé xamoon naa bu ma transhumé woon si moom dana ma jox li ma bëgg jabaram digoon na ma ko keneen ak keneen ba si Farba Ngom mii nga xam ne fii la dëkkoon boor Wakaam waaw ñooñu ñëpp mais dama rejeté lépp jàkkaarloo ak Macky Sall 12 ans kon képp kuy wax man dama transhumé man Amady Diallo Wakaam kooku da ngay wax say wax rek waaw man dama topp si ay valeur gëm valeur parce que du ma mën a xeex Macky Sall 12 ans ba mu nërmeelu ma war ko watat enterré ko ñëw di jàppaat si loxoom di ko yëkkatiwaat kon lan lay wax si rajo yi ma doon wax ne Macky Sall baaxul tey ma ne baax na ñaari wax yooyu fu ma ko jëmee kon man yooyu laay sàmm ku xamul loolu nag di ma tuddee ay transhumé kooku yow la engagé yow mi koy wax ñun si ay valeur nañu topp bi ma gisee valeur bi fu mu nekk muy si parti Pastef si laa dem ki nga xamante ni moom mooy secrétaire général Biram Xujaloo mu dugal ma si biir Pastef dalal ma ñu def vidéo mu dalal ma macha allah ma nekk si biir Pastef ba léegi di yëngatu di liggéey ne ko nag ñëwuma rek pour faj mer de waaye dama ñëw nag pour nekk militant Pastef bu ñuy jaay carte damay jaay carte Pastef milité bu baax a baax parce que man loolu laa xam daw ma fen pour faj meru kenn daw ma fen pour mer ngemb
dama ñëw pour nekk Pastef authentique waaw kon di liggéey ba ma ñëwee ba léegi maa ngi si liggéey bi waaw muy di wut solution nu ñu mën a defaree Sénégal di wut solution ak Diomaye ak Sonko li nga xamante ni wóolu nañ leen ba teg leen si réew mi nan nañu war a teg seen tànk si loolu nañ nekk kon ñun yooyu toppatawuñ ko te xam naa ne ñii nga xamante ni ñooy Diomaye ak Sonko seen nguur gi ñu teg ko si jub ak jubal ak jubanti daf ma leer na dinañ réussir waaw ñi nga xam ne kay ñoo leen socc seen bëñ yi di xaar ñu échec ñooñu ñoom ñoo du réussir mais ñii ma gis nii fi ñu jaar fi ñu jaarale réew mi am na ay jafe-jafe nañ ko fekk waaye dinañ génn si jafe-jafe yi ba kenn ku si nekk laa wax di nga xam ne ñii kat buñ leen joxloon réew mi wuti leen kon loolu man laa gis te loolu si nañuy liggéey te gis naa ne dette intérieure bi buñ si génnee fay ko ba pare ñu commencé di fay dette extérieure bi moom mois bu jot dañ koy fay te FMI ak Banque mondiale ñëwaat na joxaat confiance ñi nga xam ne mooy Diomaye ak Sonko si seen dëggu seen njub bi nga xam ne wane nañ ko sans faille ñu wuy si waat leen na leen danañ liggéey ndaxte yéen da ngeen a jub munoon ngeen maquiller continuer di maquiller chiffres yi ni ko Macky Sall doon defee pour di am xaalis mais da ngeen ñëw ne lii kat du dëgg te lu dul dëgg du yàgg kon nag nañ ko fi yemale ñu xool lii dëgg ñu jaar si pour que ñu mën a suñu réew mën a nekk à jour mooy suñu réew mën a nekk réew mu tey si ay bor sa bor yi nekkoon ci baatu réew mi yëpp ñu mën koo dagg sànni fële ba nga xamante ni bor yu mu xam lay yore kon si yooyu la Diomaye ak Sonko nekk kon nag loolu boo si nekkee dëgg la te dëgg moom commencement bi lu tuuti lay doon de waaye lu ñuy xën di yeew rek muy gën a mag day dem ba muur lu dul dëgg te loolu si nañ nekk gis ngeen Banque mondiale ñëw na gis ngeen banque africain yi ñëpp joxaat nañ leen loxo xam ne ñoo nekk si dëgg xam ne Macky Sall mi nga xamante ni moo yàq réew mi Macky réew mi kooku tey jii la lépp lu dëgg di ko wër ba wër ko ndomba dana dem ba xat si réew mi si àdduna wërngal këpp dana si xat ba dootul mën a teg fenn tànkam parce que li mu def jekkul jaatul te xam na ko moo la ko gën a xam kon nag ñii tey gàcce ngalam boo gisee rek tey ci koor gi ñu nekk dëgg la jafe-jafe am na ñoo xamante ni seen liggéey demewul noonu am na ñoo xam ne mais prix yi na mu daan mel yéegeewu ni ren koor gu nekk prix yi da daan yéeg suukar ñàkk na fii café ñàkk na fii nangam ñàkk na fii kenn da nga daan yor sa xaalis doo mën a gis suukar boo jënd nga yor sa xaalis doo gis ceeb boo jënd wala diwlin tey lépp loo war a jënd mu ngi disponible ba si légumes yi tey légume loo doon jëndee maanaam fanweer tey fukk ak juróom nga koy jëndee baaxul nag si suñu baykat yi parce que loolu kenn bëggu ko mu late ba nga xamante ni daanaka dañ koy tuur sa loolu kenn bëggu ko mais loolu yëpp mu ngi aaju si organisation te organisation boobu am si légumes yi parce que gis nañ ne bu ñu toppatoowee li manque si légumes yi rek danañ am autosuffisance en légumes parce que tey jii bu ñu amee ay chambre froide yoo xam ne ay 2000 et quelques dana ko mën a 2000 et quelques sacs dana ko mën di jël ñu am ko si ñaay bi ay potu ay zone yi nga xamante ni dañuy bay légumes yi fenn fu si nekk ñu tabax fa chambre froide yoo xamante ni macha allah dana mel ni ab dëkk ku bay sa bay yóbbu ko fa boo waree jaay nga dem génnee dem jaay kon danañ toog saison ba saison ba nga xamante ni légume du manqué te du seer waaye tey loolu moo manqué muy li nga xamante ni moom mooy chambre froide yooyu ba nga xam ne boo jaayul rek da ngay daal di liquider yenn saa yi sa ngay jaay ba si yàgg dem jox ko xar yi wala nga jox ko nag yi ñu lekk parce que boo ko kiiwul dafay pourri
waaw kon yooyu itam dañ si masawu ñi nga xamante ni dañu nekk si ñaay bi te ku nekk xam na ne jiwu légume dafa seer muy jiwu pompiteer jiwu kii batañte jiwu lépp luy légume rek dafa seer nga am ko ba pare wut ay moto pompe di ko toppatoo ba mu pare nga di ko tuuri wala di ko jox ay xar wala ay béy wala ay nag loolu it neexul kenn waaye si situation bi ñu topp la te ñii di door a toog te mu nekk seen organisé danañ ko organiser ba balaa saison déwén bi di ñëw danañ am ay chambre froide yu doy yoo xamante ni ci zone ñaay bi yëpp fépp fu ñuy bayee légume danañ fa def ay chambre froide yoo xam ne danañ ko mën a di fa conserver légumes yi nga xam ne soxlaaguñ ko dana mën a dem ba saison ñëwaat waaye légume du mën a ñàkk te dafay fekkante après bu boobaa danañ mën a am autosuffisance en légume danañ mën a jaay si sous-région bi danañ mën a def concurrence danañ si mën a boole autosuffisance en riz autosuffisance en mil autosuffisance en maïs autosuffisance céréales yi ñuy soxla yëpp ñu mën ko mën a am dégg nañ si fële sa booru Ndar ñu ngay bay bele bi nangu na fa essayé nañ ko ñu ngi koy bay te dinañ ko gën a continuer bele lan la moom mooy defal farine bi mooy defal mburu loolu buñ demee ba réussir am quand même raison boo xam ne mën nañ ko fa bay kon bele biñ daan jëlee ay riche yi bele biñ daan jëlee ay Ukraine ak yooyu danañ ko mën a moytu ba mën a am suñu bele bopp te bu boobaa mburu dana gën a yomb farine bi dana gën a yomb te itam loolu yëpp danañ ki mais si loolu nañ nekk autoroute en l'eau bi ñu def pour loolu la fépp lay jaar di roose ndox mi kon chambre froide yi nga xam ne itam danañ ko créer indi ko ci zone de Niayes yi ci zone yi nga xamante ni fa la légume bi di jógee nga xam ne danañ éviter di dëgg-dëgg di jël li nga xamante ni moom mooy soble si di ko suul comme niñ ko daan defee si nguuru Macky Sall gis ngeen ay soble yu bari nañ daan jël di ko suul di ko enterrer lu ko waral yàqute ñàkk fuñ koy denc gis ngeen ko ay batañte yu bari ñu suul ko supame yu bari ñu suul ko jox ko dagg ko jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy jur gi ñu koy lekk gis nga ko leneen ak leneen kon yooyu yëpp dinañ ko mën a éviter ñu am ay chambre froide ci zone yi nga xamante ni foofu nañu bay légume képp koo xamante ni si bay nga ba pare loo jaayul nga mën ko fa garder mu conserver ko ba mën na ko conserver ba saison bi ñëwaat te du manqué kon loolu moom la tubaab bi di liggéey moom la tubaab bi di def di indi seeni soble di ko jaay fii di indi seeni carotte seeni yooyu di ko jaay fii ba si ay Maroc kon ci foofu nañ jëm kon yooyu yëpp dañuy war a def tekk ak tey parce que ñii tey jii développement durable nañ bëgg développement durable nag mooy yokkute goo xam ne day sax dàkk nekkul yokkute yoo xam ne ay yokkute ay wax nii rek benn saison ñaari saison mu jeex non yokkute goo xam ne day sax dàkk mooy développement durable te si biir réew mi yëpp lay sax du nekk benn département du nekk ñaari département du nekk capitale bi waaye biir réewu Sénégal yëpp département 46 départements yi ak 14 régions yëpp ñu développé ndoo si lépp loo xamante ni dañ koy lekk dañ koy naan dañ koy jëfandikoo ñu mën ko am de 100% kon yooyu bu ñu si nekkee di ko doxal gis ngeen courant bi mu ngi dem fu nekk léegi si àll bi fu amut courant normal am nga courant solaire te suñu réew am na naaj bu doy pour am ay centrale solaire yoo xamante ni mën na leeral sa alors àll bi yëpp kon yooyu ñu ngi si ASER gis ngeen ni ñuy def gis ngeen ndox mi nga xamante ni ki yor ndox mi foo tourné ci àll bi fi mu nekk ni ñu ngi monter ay usine l'eau da ngay tourné léeg-léeg sa nga dégg box nga ne waaw box jooju lan la nga gis ab tuyau bu ñu génnee muy box yi te yooyu yëpp accordement yi ñuy def la pour mën a lëkkale 46 départements yëpp ak mu wër 14 régions yi ndox yooyu di box yëpp
mën a am yoon xàll woo xam ne ci la ñuy jaar di jëm si tool yi di ko tooyal waaye di jëm itam si kër yi ñuy branché li nga xamante ni moom mooy robinet yi ndox yi kenn dootul manqué ndox mu neex ndox mu naqare moom dafay ñuy wan ginnaaw kon yooyu si nañ nekk gis ngeen Touba li nga xamante ni mooy ndox mi ñu nga si liggéey ba ñaari ndox yoo xam ne ñu ngi si liggéey muy assainissement bi nga xamante ni bu taw bi ñëwee moom moo koy yóbbu gars yi ñu ngi siy liggéey xaaruñu rek nawet bi ñëw ñu soobu si gis ngeen ni ñu ciy liggéey ak li nga xamante ni mooy ndox mi nga xam ne mooy ndox mu neex mi war a ñëw Touba jógee Lac de Guiers ñëw fa ñu ngi siy liggéey ba si tali yi nga xam ne dañ koy yeesalaat mu war a jaar si dëkk bu tedd bi wër ko yooyu yëpp ñu ngi say liggéey et enchaîné ko xaaruñ ba nawet ñëw xaaruñ ba liggéey mais dañ ci continuer di ko liggéey pour que avant nawet bi ñu ñëw kenn dootul wax mbiru ay mbënn ak mbiru ay li nga xamante ni moom mooy bassin bi dagg na fii ak dagg na fee kenn dootu ko wax ak ndox mu neex mi nga xamante ni askan wi ñu ngi ko fay jënd ba pare di obligé di continuer di jël ndox mi nga xam ne ndoxu xorom la kon yooyu yëpp dañ koy daal di effacer ci dund woowu ci tund Bawal ci tund wépp boo xamante ni rek mu ngi ci région bu Sénégal yi kon yooyu si la ñuy nekk liggéey bu mag la développement général si lañ nekkuñ ci benn développer benn région développer capitale développement régional boo xamante ni si Sénégal gépp wërgal képp dañ koy développer ndoo nga xamante ni dañuy am yokkute goo xamante ni gu sax dàkk lay doon ñu mën a liggéey mën a def kon mu nekk solution ànd ak nguuru Diomaye ak Sonko liggéey Sénégal di leen souhaiter bon lundi